xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD ginnaaw bu ñu leen nuyoo comme ni ñu daan defee saa su ne dañ koy door rek ci mbirum influenceuse ak militante Pastef bii di Adama Diop jamono jii de mi ngi en état d'arrestation moom commerçante bii di ab originaire de Touba. placé nañ ko en garde à vue ginnaaw bi nga xamee ni daan nañ ko jàpp par la division spéciale de la cybersécurité de la police nationale pour discours contraire aux bonnes mœurs moom Adama Diop mi bu ñu sukkandikoo ci ay sources yu Seneweb ñi nga xam ne ni ci ab live ci la yëkkatee ay kaddu yoo xam ne moo tax procureur ci boppam daal di autosaisir ngir yoon daal di koy teg loxo. ajjuma gii la war a jàkkaarloo ak procureur di ajjuma ak tey ji nga xam ne ci la ñu nekk bu changement de situation amul moom Adama Diop nag bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ne daan nañ koy jot dafa yëkkati ay kaddu ci mbirum Adji Sarr ak Ousmane Sonko waaye ci kaddu yooyu nag mu nekk ay kaddu yu tegginewul ci loolu yi ba tey moom Adama Diop sax daan na yëkkati ay kaddu jëmale ko ci président de la république son excellence monsieur président Bassirou Diomaye Diakhar Faye moom Adama mii ñu fàttali ni bu yàggul dara amoon na fi jafe-jafe ak Aïda Mbodj ba ñu jàppoon ko su ma juumul matul at moom Adama mu daal di génn tey jii waxaat nay wax jàppaat nañ ko moom soxna Adama Diop ba tey.